non sacrifice boobu moom man du ma ci ànd tey du ma ci ànd suba amut Siteu du genre nit boobu Siteu du def yooyu gis nga ni mu ko waxee ni ko tey bu doon benn ndam moo am jaral nga ma yëkkati ko jox la ko man ma ñàkk gis nga ni mu ko waxee doon ci gémmiñ parce que tubaab nee nañ merci yomb na ko ci gémmiñ waaye du ko waxal ku ko defalul dara pour mu wax la merci danga koy defal dara boo ko deful doo ko dégg mais Siteu loolu mu wax noonu bu ko gëmul woon du ko wax te man li ma la wax ni lu leer la Siteu Baye Fall la Siteu amul problème yooyu nit ñi am nii mais yàqkat yooyu waa jooju sant xaw ma ñas xaw ma lan te mu nekk Europe ci kooku laa ko njëkk a dégg sax man ba ma ko déggee dama zappe dem parce que kooku gis nga wax bu ñaaw ak wax bu bon nit ku nekk da nga ko war a moytu parce que man bëgg naa nit bi nga xam ne sax léeg-léeg nga fen pour defar ah man bëgg naa sax nit buy def loolu mu leer yow lii tey boo fenee yi jàmm am defaru nga fen du dëgg mais dëgg bu nga xamante ne tey boo ko waxee nga yëngal famille réew ah nga jël dëgg boobu dëgg sa tànk est-ce que comprendre nga mais tey bu ñu bëggee jël wax genre wax boobu jël ko dugal ko ci biir jàmm gën jaxase booy jàmm gën yi man ànduma ci loolu mais nag booy jàmm gën yi ñoo war a yeewu muus bañ a topp yenn rumeur yi parce que ñoom ñëpp koo ci toogoon tey jël kaamel jox ko ne ko indil ma preuve du la ko indil dégg naa rek kay wax waaw te dégg naa du wax dégg naa ak nee nañ ma ak diw nee na man bëgguma loolu man nit da nga naan jàkk sa bët wala nga den jàkk sa nopp nga xam ne lii yaa dégg lii yaa gis man bu ñaar yooyu daf may faj. ok Franc Eumeu Sène moom man Eumeu Sène laa faral waaw Eumeu Sène laa faral mais bon xam nga Siteu Balla Gaye da nga ma laaj nga ne ma est-ce que gis nga ni jël dina am man la ndam day am même pas 5 minutes 6 minutes loolu laa la waxoon combat bi dafa naa deful 6 minutes ma la dina am ba jël la am ok mais ni ñu ko waxatee Franc Eumeu Sène da laa faral mais favori bi Franc laa ko jox nee ma lu tax ok dooley gone dina feeñ doole xale dina feeñ et puis Eumeu Sène damay ragal combat bi est-ce que jëlu ko combat faj mer waaw est-ce que jëluweewu ko combat faj mer parce que xale bi da ko yàgg a topp waaw Eumeu Sène moo yàgg a topp Franc Eumeu Sène di ko éviter bañ ko jël mais keroog ba mu jëlee Ama Baldé daan ko Eumeu Sène dafa xam ne booy bi essi na ci tànkam il faut mu tourner jël ko waaw moo tax mu jël ko mais jël bi mu koy jël bu ñëwee bërawaale la ko booy bi toppee woon ak li mu def poulain am man damay ragal bu ko bërawaalee est-ce que après loolu du feeñ ci combat bi plus doole. non lépp Eumeu Sène moom forme moom ci moom la dajee dëpp kooku bu bëriwul sax bu la rombee sol yére bi di dem day yor forme yàlla noonu la ko bindee mais man doole Franc moo ëpp doole waaw Franc moo ko ëpp doole te tamit su ma yoroon sama xaalis di teg di carte ci Franc laa koy teg Franc laa gis ni mooy daal. non bu dee ci côté bëre Eumeu Sène moo ëpp ndoxtu bëre mais bëre Eumeu Sène ndoxtu bëre boobu mu am dafa am fu mu yem ci làmb ji benn instant la rek bu ko ci rëccee rek ñàkk na làmb. non xeex dina am mais loolu yëpp ay xeexu buntu la rek kenn dañuy xeex ba yàgg kenn war xeex ba bàyyi ko fa dem di bëre ñu daan la. mbëru mbapat la déggoo lu ma la wax ci wax dama ne la Eumeu Sène mu ëpp ndoxtu bëre mais ndoxtu bëre Eumeu Sène ay minutes la ci làmb ji déggoo ma maanaam du yàgg
waaw première minute 2 minutes 3 minutes ak premier contact su rëccee Eumeu Sène ngaay mbokkam lem seeni basak da dem ndax buñ doon bëre ba weer bu dee Franc da koy daal parce que boobaa doo leen feeñ ak physique dégg nga fi may waxee mais bu doon dañuy bëre léegi 1 minute 2 minutes kenn daa war a daan far force Eumeu Sène day am dara foofu la ndamam nekk waaw li ma la wax nii bindal man dama naan la bindal 5 minutes 2 minutes waaw premier runkum bi Eumeu Sène bu ci amul dara bu dee dañoo naane ndox ñëwaat wala yeneen ak yeneen ku dëkk Pikine ñibbi maa ngi ñaanal yàlla nag Eumeu Sène yàlla ko yàlla may ndax moom laa faral waaw yow mënoo ko wax man mii sax bon amaana mën nañ wax ni parce que man analyse laay def waaw il faut ñu am compréhension boobu ci man quoi waaw man damay analyser waaw mais yéen sax da ngeen di far mais maanaam ci li ngeen di liggéey moo laajul diw laa faral mais ay nit ngeen rek da ngeen a yor xol ok tey jii bu ma fi sànn woon ñaari séq ñuy kataa fii léegi boo taxawee da nga naan bu xonk bee man wala bu yow waaw ok foo mu far parce que lu gën a jege gën a yaay mais maire bu baax a ñu noonu maire boobu royukaay la fa nekk royukaay lu tax mu nekk royukaay mooy li mu def yombul sol dàllam dem seeti Balla te dam doon bëreeg sa doom man de mosuma ko gis moo ko njëkk def ci làmb suma du dëgg moom laa jëkk a gis ku ko def mu def acte noble def lu rafet mu nekk jigéen bu baax te loolu bépp jigéen bu ne rek war nga xool ci maire boobu acte noble yooyu muy def nga di ko def ci sa diggante sa doom ak ñi muy àndal waaw sa doom ak ñi muy àndal waxuma nag ay làmb léegi dugg naa ci beneen gaam c'est sa doom ñi muy fréquenté di àndal bu dee ñu baax la chaque jour yow miy jur doom war ngay def genre ak yooyu maire bi def ndax acte bu rafet la def waaw waaw mooy li ma la wax rek Eumeu Sène non Eumeu Sène Modou Lo taxaw ak Yékini taxaw ak keneen taxaw ci yam Eumeu Sène moom dundul yooyu non Eumeu Sène dundul loolu Eumeu Sène dafa am lu ne bis bu ne ci làmb maanaam bis dootu ko dépassé ci làmb moom Eumeu Sène mais li ma la mën a xamal daal ba xamal la ko ci làmb jooju te mu nekk lu wér lu ma gis nii sama bët Eumeu Sène làmb ji am na ci lu mu ci moom mais ci première song bu njëkk bi ak xeex bu njëkk bi lay am gis nga bu ko réussir mën na am dara mais lu muy wax bañ tàggale leen Franc naa ni ndox wala moom mën naa ni ndox wala leneen non du doy loolu moom maa la ko waxaat fi bindal teg incha allahu rabbi mais nag moom laa faral moom bu ma yoroon ndam di ko joxe moom laa koy jox parce que Eumeu Sène nit ku baax